kendo xam suñu garab ba nopi di am gatché ci jigen dédé mbokki adina may len mo nopp ma xibar len ki yalla may xam xam ci walu ngora waw ci walu ngora li tasker yi tay serigne abib dia borom goru salum gawa yegg mom jeexna ci mim rew yow mi di sey tay gawa egg wala ngay nek ak sa soxna di gawa yegg sa bop wala nga new katan boko sey ki ak sa soxna du content ci yow tay tele ak bon musiba la daw sil gaw setti jëm ji keman la ci walu ngor te yit li ci gëna doy war moy grab bi dalay lek lo di la nelaw lo di raxa sa dret bi ba mu set wetch te gis nga bo serré ba nga jëfëndiko goru salum bi yow mom douce ba rek da ngay dem douce par force tay goru salum ak efficace yamul fofu de serigne abib dia borom goru salum borom keman ki day listi xaar yow mi jaxlé bëgg liggéey yow mi bëgg am soxna wala nga bëgg am jëkkeur yow mi di tit fo toll wala lo yaakar mu tass setil gaw serigne abib dia borom keman borom goru salum mo ci gaw mbokki roy du nurok pire serigne abib dia borom goru salum mun nga ka wo ci whatsapp bi 77 378 78 18 mun nga ko fekk ci parcel sey jonne amna fever yo buñ téy wër rek sey rek kay fajj wallahi wallahi sey rek mo kay fajj nako koor gi ñi ngi ci balen nak bal na la ñu yalla bo le jéggal xam nga kulay tek lo santa bañ nangu ko day da di gën deug la waaw deug la ta yow da nga di sama nawlé deug la da nga di sama nawlé ndax géré ah yalla bo le nañu wallahi deug la ñu bokul ñu def waaw bu la neexoon ñu bok situation de vie waaw nga xeb mama xeb la da am ben way kat buy woy nan lamb boole na len ñaari doom nday la tan li santiru ko fi santiru ko fi wa no mo sama nak lay japp dem nan mom la gis nga da lu wara genn bu genn yoy lay def bolo ken bolo ken waaw gis nga bam woy nan lamb boole na len yaari doom nday ma jek jek gis ñaari doom nday di dorante mané way kat bi joomna joomna wa bu ne kon ay doom nday dun dorante Wow. C'est quelle question? Tiax la kay def de dama la kay tiax de ragal ma lolou tiax na la yox la jeli ko tiaxina lam na hab gis nga may tax may commencé pignor mi ngior waaw lamb bi nga xamanteni lamb lamb waaw bi nga xamanteni bo daane bo daano rus waaw ak lamb bi nga xamanteni bo daano bi il me propose de lamb waaw lamb bi nga xamné bo daano bi ak bo xamanteni
bodano russe lamb bi nga xamni bodano russe wa moy lamb bi ñuy wax suñu tosan moy arel wa ni bor la mbeur wa nga bërek mom wa ha nga danu russe wa bo de dekk bi nga xamni nak bodano bek wa suma la topé tout mu doon prono Saisanga naka jek ma xamantene luma xalat ba turliko buma ñew ci yow nga malax lolu moy way ñaari ñaar ñi dencante bi sey waaw nga nek seen bir nek waaw yalla def am lu nga daanu fa mbekté la mbekté la kon ñaari lamb la ñaari lamb la da ngay daj non la ki gëne xam nga waxtaan ak borom xel da neex ma sha Allah nak waxtaan ku melni yow mom moma yok adna bu ne rendez-vous de donner et de recevoir waaw tay bama jox recevoiruma waaw lam ma jox du nek en valeur du nek en valeur dama koy sanni ci bari en valeur wa lol la yalla alaykum ah mon amour zouzou zaza zaza za zouzou bay gare lem lem bay gare sam jarbar la dede tang lo mo proposé sekat bi ah ki la bëgg tak mariage mom mi na nga def sama nawle la di mok di giwal ko man ah waaw waaw deugale ka ken tour mbok jabo sama cost bi bo gisé tilim mom la ah moy faute bo gisé sama man xifuma waaw mom mi la waaw moma tété patas mbay dañu topato goudi ak bëcëk del doxon tok ras wal bi waaw ba rek su waaw han xam nga gëdé ki boko waxé limi defrant ak man nekatul jigen ma la ko wax dé elle est féminine parce que voilà mon mané té lépp digène day gawré mo xé lépp lépp dox digène day gawré yéngi tok non yéngi tuddu ni ni def Marseille Marseille la bonne Marseille ah patat am ngi ci bi mo ngay sétan fi patat réw ma dé Netflix la nek patat waaw kay yépp ma porte ko ndané ah porte ko ndané ah ba yo rek top sam waji ma ngi ci film yi wax rek ma ngi ci film yi rek aha tip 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 li ma mo tol ni nak wañi guerre yi te epi kamel waaw xor lan ne waaw ajo waaw ah moy yo dama war xam nga dama waxul leer dama waxul leer ci digeunte ak gene sa nga ubi ma condamné bi nga am fu ñatté bi yo ñatté bi def fofu lass condamné bi waaw doxal rek yow la indi ma delu wako ci bir ko ba tax dama seraf mu seraf fu tollu ha bankay damay wax ngay wax ha le mom pour la la bi li xam yag nga motali wa yag na motali nak mais bitik ba dama dem ba xol bir rouge ma bindal marsa ba nonu yo xam nga ne duma waxe ni sax nak tamit ya ma gëna xam wa okur sa dañ ko dina ko bindé da sa dañ ko tap diko bind li ma toll rek la jox yo xam nga ma so ñaanoo ma sama dara xana café touba nak la ci jënd ko wala lo def baxna lo def baxna kon tay andu ñew de barke deggu li ma lay wax yow bo ne andu ñew rek ngay indi reer telli ba ma ci amon di ne mu telli marché bi dafa metti lepp lañu ñokk fekke dina to indi andu kene dafa bay ñaar témir jënd suñu fondé dama la arus wa presse mbay mi mo dama ni bu la sédé sédu ko waxuma ak yaw xala yam dedet ñaar témir boko mënta yob nako bay ko fi ñu jënd suñu fondé wala ñu xam nu ko def yow li heure bu lo waxé lool na du indi andu xam nga ndere ndere ki xam ki ngay wax lepp lepp mi ngeewal ngeewal sayib ngeewal sayib ngeewal loko jox mu dépasse chaque jour sunu djégu ko dama dem dama leena déranger sama djégu ko dama dem dama leena déranger salek awosel chaque jour bu ñuy togg ma ñu bolé dolli yow xol ta limay tub mo ko limay leena andil mo ko limay baye ci kër dañ la bot bot xam nga limay waxul nak ah deug la waay ma dem rek ko waay nañ la bot rek ko lu ma def deug yalla bark yu ñu tub mais dama sëraxal ci bir leneen la ci limu bark yonentou be dem benen fotolo taxay be dem benen de souci bi non non benen bi la ben modèle bi la yaa ndako jura gañu ha kay ben motif la ana yonentou taxay may dem hmm may dem la wax fo dem
non fi indi won nga ne jox nga ko be ay benen dessu kay te lolou mom fi indi won man mon tam ma ñu ci kër buma ñëw sa kër kay di wax degluma ne ma lu waralon say tank han da nga ñëw droit bi wa da nga ñëw di indi say xax wa ay lamb wa ñu ci xënte kaf nek ci jam wa bu do lolou indi do ko tel wax wa xana deggu olof nan ki udd walu fu nga yaakar ngay fétéré sa gemmi bo yaakaré sa fu ba fétéré sa gemmi da ngay wax sa l'essentiel ba paré duma ko moderniser duma ko harmoniser damay ñëw rek wax sama sax luy harmoniser mel nek ku ne ci giiw yow fim na ni bu don taggu mbar la taggu nga mbar ba sama gi jeex ba ñepp ñibbi ba do ko nan da ngay wayan luy wayan sisi kon la lu deful témer sax mo ñaat témer yi las la yo las mo wala me nga la ci sanday la lay ay sanday sa yo neeku ci waaw ay bëgg merde réon ligé yi lay fënci milé dé géré té nga laaj sa wajur ba xam musul wérénté ci robiné xam nga jaaru wérénté yu ndaw yoy non mën na la top potas potas ha lu dess ci koor gi keur ga bul fa ñew waaw ñun duñu fréquenté ah waaw saxal da tang dé ki koy xol da tang hein ki koy mi ngi melni terrorist mi ra passas ha bama ñëlé du ko laax dugul ma ci bu lu xam man dé nga bu lu xam man dé nga bu lu xam man mi ngi melni terrorist mi ran sétal terrorist bu wax ci ko japp da ko duma ma teureu ko waye dina la duma la bëgg tek yow nan la jëlé sama bisu jox wax ngay lijeenti lu dess ak dessu xamni man sool ma sa bëgg man hãn dama ko doon xëbël rek pour mu xamni manam bu jëlul mi fanaay amna leneen lu ci mëna def pour mu mën ko jël yobbu ko yow la doon guer la rek yow ngeer fu mëna jël hãn ngeer xaa ko ma ki dafa man top tolo ko tam top tolo ko da nga na ba jup du ko ñak de moy jaay reene ji da ko lo baaju rek xam ko xol bi seduna xol bi begna lepp du ko def xolal dimbali bare pose na pose na fexal me rek ba ci leuf bu mu xexal ci ñoo xolal du xolal emo ki wala ñaari ki rek ñaari ngeer lan ma jëndal la ñaari ngeer wa dama nga lepp ko ñaari tak lepp ko ñaari tak ñatte me mo la jox leem dem leem man dama fan la jele bu may lebe dem ci baye jeuf dafa nakade man na dem fofu nonu kon ma dem nako yaay dukure ne na nga lebal dama nga lebal